paa bi lay teg càkkati woy paa la fa neex de comme femme waaye am nañ paa numéro 2 Pape de du dara. Pape mooy paa numéro 2. yuuxum bi mu fi yuuxu de dootu ko defar. ok noo ma gisee. tuut boobu. nee na si moo la fay dégg nga. nee na dina la fay dégg nga. dina ma fay ndax mu lay jël nga ma wàccee tout le temps. salaamaaleykum téléspectateur Prod by As ñoo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di kontaan si ñëpp fa tabaarakallaahu mënuñu lim bu ñu limee li duñu juum waaye dul matal ndax ñii safoo di sam Prod by As ñoo bari As commentaire yaa ngi jóge fu ne appel yaa ngi jóge fu ne suñu seen mbégte mooy suñu fierté ñun seen mbégte mooy li ñuy bégal ci leen neex rek la ñuy dox defar sa yi ñu tax a jóg. groupe WhatsApp bi As 1 ba 5 mention spéciale ñooñu amuñu seen fay amuñu seen fay surtout mention spéciale groupe 5 bi. As groupe 5 ñoom mujjee ñëw waaye dañoo pertinent macha allah ñoom fa groupe 2 bi nekkoon rek ñoom sax na maa ne fa lañ nekk fa lañ toogee wax dëgg yàlla seeni vocal day am solo am naa ci xarit nag ku ci mel ne Baye Saliou Diagne moom mooy gardien groupe bi nee na ma grand père maay gardien groupe bi waaye léegi da ngay biddanti waaye As Baye Talla ak soxnaam Aram Dieng nekk Louga soxna Aram Dieng ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare nee na man du ñu tardé expert en couple kooku Baye Talla suñu xarit la ak soxnaam soxna Aram Dieng ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen siyaare waaye Baye As soxna Mané Gueye soxna Khadija bu Serigne Fallou soxna Sophie sëñ Assane Mbow Serigne Cheikh Bousso kilifa groupe bi maa ngi nuyu ñëpp maa ngi ziar ñëpp di wax rek ni expert en couple ñëwati na ak ci yeneen i liggéey gis nañu bëgg a jàppale bari nañu kontaan nañu ci yéen parce que gis ni ñoo ngi liggéey ngeen pare pour jàppale loolu suñu mbégte la donte laajuñu ko sax waaye ko defal teraanga danga koy nangu kontaan nañu ci loolu soxna Mané kontaan nañu bu baax a baax As mënuñu dem te mënuñu avancer te nuyu waa groupe WhatsApp touche pas à ma sœur sama xarit Ismaïla Kam bi ne fa mon frère groupe Facebook Femme Chic suñu xarit lañu waaye Télé Dakar aussi suñu xarit lañu ñu leen nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di wax ne leen As Tafa Jong sama xarit nekk Italie maa ngi koy nuyu di wax rek ni jox ma 19e épisode expert en couple ñu seetaan ko ma xool ko ngeen xool ko ma joxe sama point de vue yéen ngeen joxe seen point de vue à travers vos commentaires expert en couple grand-père by As. ça va ça va bien. yaa ngi si jàmm maa ngi fi maa ngi si jàmm waa. waaye Fatima la toog. ma ne Ndiaga mi laay xaar boobu ba léegi maa ngi koy saraxu mu fexe ba may ma. démb ba tey maa ngi lay ñaan 50 000 francs kese bariwul jàpp si tamit nag. mooy ne mosoo ma ñaan te joxuma la ko. mosoo ma laaj ma bañ. bu la ko joxul da fekk nekku fi. instant bi lay xoolal 20 000 francs kese laa fi yore. doo muy 30 000 sax ma yokk ko ci sax nag. xam nga loo ma laaj mos naa la ko jox da fekk newu fi 20 000 francs yooyu sax boo ko dugaloon ci kër gi man moom may gën a arrangé. yóbbu ci xew bi fële. def ci kër gi. dinaa rien compris. allo waaw ça va yaa ngi ci jàmm. yoruma xaalis man yoruma xaalis ba ma yoroon xaalis xam nga ni jox naa la ko yoruma xaalis ah xanaa ma jéem a lijjanti coon la ko mais pour l'instant moom yoruma xaalis franchement waaw baax na maa ngi koy lijjanti après man dinaa la woo non bu ma ko envoyé dinaa la woo léegi. fii de toj na waay. ani Ndiaga. wuy sama nay Ndiaga de wóor na yàlla Fatima gis nga ba ma ottuwul woon sama tànki da koy dama xew ba duma ca dem. waaye xam nga man dama am ful la nii laa def mu yolleeku ma nga noonu di daw ñetti na escalier yi am na ku ko doon woo téléphone di ko wax yónnee xam naa moom la dem yónnee ji. yónnee nga wax de. xam naa ni sax nag moom waa Touba la. moo ci boole sa wax ju bari. waa Fatima léegi yow lan ngay toog.
waaye jant nu may demee boobu ba léegi maa ngi saraxu njaga 20 000 francs dong laa fi yore te yow xam nga ne xew bi man dama gis lépp caaya laa ci war naa faa wàccee du dëgg. dangaa bëggoon wàccee yàlla def na ne tey mënoo wàccee 15000 li nga yor bul ko xeeb ñëwal ñu dem boo demee nga ne ko lii laa am. mooy say wax daal yow li nga may conseillé. mais lan laa lay wax leneen. merci rek wuyu ma dinaa la woo jiitu ma maa ngi ñëw. waa léegi xam nga nu ñuy def mën naa nekk Fatima maa ngi dem su ma toogee ba 18h wala jotuma la duma la xaar dégg nga. yow waay Samba yow yaay jaam danga yónnee ji nii ba ñëw yow war ngaa envoyé kee bàyyi ma gis nga jabar boo doon yoree danga leen naa war a yemale waaye di jeng du sa cër. kon yëg nga loolu. yëg naa ko kay. Fatima est-ce que man yow doo xalaat Fatima yow amoo xel yow maa ngi nekk ak yow fii moom mu ngi ba Touba weer bu ne ñaari yoon wala benn yoon laa ko ciy gis loo mos a soxla taxaw naa si te ma liggéey sax ma intéressé xam nga lu ma ñor fi nekk nii sama jàng doom laa doon lijjanti looloo ma ñor sa jàng doom sama yoon nekku ci sama magale bee moo ma yitteel. gis naa nag sa xarit boobu ba mu fi ñëwee ba léegi seytaane boobu nga nekk fi di kër ci kër na njëkk na mujj tey may gis tànkam sama biir kër. xoolal ko neex la fii ñëwee day vailler vient nu mu ko neexee man maa sonn ci yow maa maar ci yow yow defoo dindi woo yow du magale yow dara ba ma takkee ba tey maa ngi ni ëmb ma jaftewu ma mënoo ci man lenn lu xoolal wax ju bari dama la ñaan nga bañ. ma xool fi mu meneen. bu demee ngay ne sa baay may naa la sa baat. na mu teye ko ca ba ma takkee ba tey samay naw la yëpp a ngi boot maa ngi nii ba tey ëmb ma jaftewu ma biir yàquwul man maa ngi dayal ci yow sa kër barke. na nga fexe bu fanaan. yow dimbali ma. yéen jigéen tey nii rek lu leen nit mës a defal rek bés ñëw ngeen fëgg. yow maa ngi jéggalu ci man nga jébbalu jëppeelu rëppeelu jël sa xol laax saayu maa ngi jéggalu manuma woon ñoo gisandoo film bi ñoo ko seetaanandoo doy na waar c'est lu fréquent la ci wax ci couple yi actuellement au Sénégal lu fréquent ci couple yi actuellement au Sénégal mais ci thème bi rek dañ ci jàng ñett ci xarit bi jabar ji ak waa ji kenn ku si nekk tu es fautif am na erreur bu ne ci yow te erreur yooyu c'est à éviter erreur bu ñu ko éviter rek sëy dina neex bi may jëkkee mooy xarit bi xarit bu nekk war nga xam sa place fan la war nga xam sa limite ci sa néegu sëyu jàmbur moo tax en général kuy sëy ak ku sëy mënuñu ànd du sa xarit la rek elle se permet de tout dire wala mu wax lu ko neex sa xarit sax waru amee liberté yu ëpp yi sa ménage ndax bëri na sëy yu tas xarit yee ko tas quoi qu'on dise ñu wax dëgg wala soi-disant xarit ndax bu doon sa xarit la am na neneen nu muy réagir nul nii am na neneen nu muy réagir nul nii donc il faut xarit yi xam fan lañ mën a yam seen néegu sëy daam foo yam foo war a yam ak foo waru yam am na fi nga xam bu ci dugg parce que ñaari waay dencante ñaari ñuy sëy yoonu kenn newu ci yoonu papa newu ci yoonu yaay newu ci sangam sa yoonu papa sa yoonu yaay ñoo si newul waxuma la sa yoonu xarit kon fekkee am na jigéen buy def lii dem ci néegu kër jàmbur toppatoo sëyam na ko bàyyi parce que mi ngi yàq li nga xam te ni mënu ko defaraat fu mu nekk ni sëy bi tey jii bu tas na ndax nii muy mameenaal sa baat loolu dafa rëy donc xarit bi def na lu rëy li nga xam te ni mënatu ko rattraper ci àddunaam te balaa mënoon xam ni li mu def baaxul rek kooku tey génnul këram àndaat ak moom dina perte ci àddunaam donc il est temps les amis xarit yi xam fan lañu war a yem seen néegu sëy doo mën a góor ñi amuñu problème boobu noonu waaye jigéen ñi ñoo am problème bi parce que jigéen chaque fois ñuy initier wu seen vie couple jàmbur c'est pas normal du tout donc loolu mooy kii moo lay wante xarit amul place ci ménage quoi amul place ci ménage fi mu ñëw rek mooy ci jabar ji gis nga jigéen jikko jigéen laay wax jigéen buy sëy ñaari mbuus la yor mbuus bu fëq ak mbuus bu baax loo ko defal ci lu baax ci mbuusu fëq bi la koy def loo ko mës a def ci lu bon mu def ko ci mbuusu baax bi takk ko nag denc xaar jour ñëw ba mu wax la ko defaloo ma dara yàgg na si jigéen defaloo ma dara
góor na takk jigéen def ci moom lu mu war a def ci moom lépp ñu mën ko mu sëy si mu xëy xuloo jëkkër ji mu tàcc ko ne ko mosoo ma defal dara mais loolu dañ koy gis tout le temps te ka lay wax loolu defal nga ko lu ne waxuma avant koy takk sax bi ngeen di jël nga defal ko lu ne ma moom fu ne ba war a tax danga ko defal ba mu gis lu war a tax nga ne boo ko yoree mu sëyal la mais ngeen xool mu ne defaloo ma dara jigéen buy sëy da ngay am xel rawatina booy wujje nga nekk ñaareel kii bu aaw moo ko woo ne ko sa doom moo soxla lii yow même bu la ko waxoon sax yaa ko waroon jàppale même bu sa jëkkër yoru woon sax da nga waroon jël la nga waroon yóbbu ci xew bi jox ko ne ko yóbbu ko sa doom parce que bu sa aawa jure doom dafa mel na yaa ko jur man sama yaay xol musuma ko wax yaay man musuma wax sama yaay tataa laa koy wax parce que suñu kër noonu la ñu yare kër yi bu njëkkaan noonu leen yare ñépp kër boo dugg bu fa ay jigéen nekkee di wujje aaw ba dañuy wax yaay c'est-à-dire suñu yaay yi ñoom nekkoon nañ benn suñu yaay joxante woon nañ cër nawante nañ woon ñeewante wuñu woon waaye da ngay wujje di ñeewante mais c'est dangereux sa doomu wujju sa doom la yow mun ma gën ne bëgg nga sa jëkkër nga da ko bëgg mu am doom nga ni doom jàng doom intéressé wu la mais c'est grave jigéen buy sëy moom comportement bi yàlla moo la booleeg jigéen rawatina kay nekk Touba bu ko gisee gis nga dëkk ba la nekk bu ko gisee benn yoon la ko gis ci mois bi wala ñaari yoon yow chaque jour mi ngi ak yow loolu rek war doyoon na nga respecté kooku jox ko ci parce que kooku lijjantiwu la am na droit lijjanti jàngu doomam ba pare xamoo nan la def ba wàcc lijjanti xamoo kan la woon ne ko yónnal ma ko xaalis nga ñuy xalaatal bu baax a baax moo tax bi nga ñëwee sa xarit wax la danga ko waroon yemale moom wax ko ne ko loolu soo yoon new wala nga bañ ko gëm wala nga fënal loolu te ñu bàyyi xew yi ñuy valoriser gis ngeen ay ndayaleeg njëkkeek magale amul sens système la bu gaa àndee pour teg jokkale teraanga joxante teraanga amul njariñ dañ la ciy xeeb nit dina xewle nga yëkkati 100 000 francs jox ko boo xewlee bu amul 100 000 francs du ñëw ca xew ba te acte de présence moo gën lépp acte de présence moo gën lépp moo gën alal nit moo gën alal il faut ngeen def sax seen xel jigéen moo am jikko boobu damay nett benn anecdote sama benn xarit dafa nekkoon benn xale bu jigéen donc encadré dem ba cofe dugg si diggante moom xarit ndax comme gis na rakkam la situation demeewul noonu mu koy jàppale ci yu bari tabaski dafa daan xottil korité bu amee xaalis may ko dem ba dugal ko ci tarixa bu mu nekk mu dem ba kooku baax jël wér di def lu ne yaayam mere ko ci loolu ne ko lan moo tax nga topp ñu mu ne ko ay yaay pourtant diw mi lu ne defal nañu ko mu ne ko mosuma ko gis defulu ma dara fàtte na teraanga yam ko doon defal jikko jigéen la bu leen jikko woo loolu ndax jikko boobu amul njariñ nañu xool li baax ñu def ko ñu xool li bon ñu dindi ko lépp lu waaye def ci lu baax pour sauver ménage am na ko def lépp lu gis lu bon lu yàq ménage am na ko puus xarit yu bon ni leen puus ma jeexalee ci ku góor ki bàyyi aas góor moom moomul gaaw fase góor moom moomul gaaw fase bu nit ñi nga ne fase naa la fase dafa diis moo tax yàlla jël baatu fase jox ko góor ne ko yaaka moom xale jigéen seeni kappas kese la ñor mën na la wax lu ne waaye bu ñu wéetee rek fàtte ko bu ñuy giftu ko fàtte yow nga am aawo ba am ay doom ba takk ko muy ñaareel mënu mosoo ma defal dara ëmb ma wasinu ma nga war a xam ni kii day wax rek xam na ne yaa ngi lis si xaar ba mu baax ndax boo ko lis si xaaral woon bu ngeen sëyee semaine mu dem bala waaw bu lis si xaar yi baaxul woon semaine mu dem bala waaye xam na ni góor nga xam na ne yaa ngi def ba mu baax xam na ne am nga jabar am nga ay doom peut-être yàlla suñu borom moo tuddu mu am doomal leneen bu leen ko topp ci yooyu bu leen topp di jigéen ci yenn wax yi mën nañu wax saaga def lu ne ngeen maîtriser seen bopp tey seen bopp ndax la ma waxoon rek jigéen day yokk martaba góor sëy day yokk martaba góor looloo tax yàlla su ma ne sëy leen ngeen muñ loolu moo tax sax yàlla daganal sëy ba pare parents yi di la yeb na la muñal te bu ñu fàtte ne jigéen rek warul muñ ci sëy góor aussi day muñ li ci ëpp góor ma war a muñ dañu wax dëgg bu nee muñal nekkul jigéen moo tax ñuy wax ku góor ki moo war a gën a muñ sax ku jigéen ci néegu sëy parce que yaay dégg lu ne base thème bi no comment la loolu andi woon dañuy bàyyi téléspectateurs yi joxe seen commentaire seen point de vue seen commentaire li leen andi woon expert en couple grand-père pour Baye Ass